ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Mobilisation bi ñu fekk waa Fakala waaye di jëndoon guddee bi waaye nag dafa leen ne ñëpp soxla kon ba ñëpp koy teewoo moo tax ñu ñëw ci waaye di jëndalu guddee bi ak xaar bi nga xam ne xaaree ko vraiment kàddu yi ci biir yëpp dafa xam ne dañ ko fekk une jeunesse consciente fekk fay jigéen ñoo xam ne macha allah xam nañ li ñu bëgg xam nañ fi ñu jëm xam nañ ne su fekkee lii weesu am ku yore moom jox ko réew mi mu war leen dëkk baa ngi ko am bàkkaar di soog a Mbàkke lëndëm lool bëgg ko ba léegi ñu ngi ci biir dégg leen li sama mbokku jigéen ñi wax ñu ngi jàmbaar waaye ku leen jàppale ñu def liggéey ñu jëm ngir liggéey nga xam ne jigéen Tuubaa gëm na ñu liggéey ndaw ñi ko mu ngi nii ñu yaakaar leen seen waaju am fu ñu dem ñu teranga képp ñu ko ñoo ëllëg kon loolu itam faaw ñu jàppale leen bu baax a baax te ñu leen di jàppale mooy njiit loo xamante ne gëstu na ci askanam waaye ëllëg xamul ni def mi ngi ñëramtaan sama tànk yi te xamul loolu teewal assemblée nationale les seen capacité ñu toog ko askan wi kon loolu incha allah rabbi loolu ko ñu def ndax ci ñu nampatal ñu ko jéem teewal askan wi te bañ a teewal suñuy leader Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy suñu kilifa sax def lu mu fa waaye askan wi ñu dem loolu jàngal ci loolu lay dox kon sant nañ leen ci mobilisation sant leen itam ci taxawaay bi ñu ko ay yéen bulletin bi nag wane nañ ko xam ngeen bulletin bi nga xam ne mooy yelleef bi nag yelleef tamit fii ñu jëm ci le 31 juillet nga xam ne majorité bi ñoo dem assemblée nationale te muy am solo ci kër député taxawaayam am solo lool ci waxtaan kon bulletin bii ñu lay wax nekk mooy ñu ko président Ousmane Sonko moom ngeen di voteelee Abdoulaye Wade ak Wallu waaye moom ngeen di voteelee Ousmane Sonko ak yelleef tamit ngir jox leen majorité pour nga xatal Macky Sall mi nga xam ne jërët la yàq ci réew ma bañu ndax yàq na ci nekk kenn ko ci dëkk kon nag suñu moo mën a teewal suñu dëkk ñoo ko joxoon kat ñoo koy folliwaat ak kat nañ ko njëkkee ci élection yi jublu ba 2024 incha allah jox leen Ousmane Sonko mi doy loo mu yowal ko yéen ñi gën a bokk daa war a dem mama de waaw bokk ne leen bokk daa war a dem na dem bokk daa war a dem bokk daa war a dem na dem bokk daa war a dem bokk daa war a dem na dem bokk daa war a dem ceeb bii dafa seer bokk daa war a dem diwlin dafa seer kon bokk daa war a dem ceeb bii dafa bari kon bokk moom war a dem ceeb bii dafa seer bokk daa war a dem diwlin di sant bu baax ci gerte bu rëy bi ngeen ñu tertu ngeen tertu ko délégation Yewwi Wallu muy coalition boo xam ne coalition Majaw Fay bu la yàlla fayee nga kontaan Majaw Fay bu la yàlla fayee nga kontaan Majaw tàccu leen ko waay waaw jërëjëf xari woon kii moo ñu koy fajal te kii def na présenté ndax waa Touba foo ne bëggu bokk bi rek mu ne Ablaye Wade te ku ànd ak Ablaye Wade ànd nga ak Ousmane Sonko ku ànd ak Ousmane Sonko ànd nga ak Ablaye Wade macha allah loolu tàccu leen ma Assane waay barke Rasulullah bi dégg ngeen ko Assane dafa yor fitu góor moo tax sax mu tudd Assane tafar doon jigéen Assane ngoog mu jigéen tàccu leen Assane mu jigéen waay jërëjëf soxna Assane Ndiaye ñoo ngi nuyu aussi sëriñ su leen kii ay way cam barke Rasulullah ku mel nii xam nga ni bokk du ko am de bokk borom nga am yéen poosé caaya sunu réew mi barke Rasulullah yokku ceeb yokku dawlin kenn lekkatu fi ceeb bu am suul netatu sax da koo yokk xaw ma looy wax ci loolu soxna si asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen waa Mbusoo bi di nuyu waa Mbobarine
di nuyu sëñ bi Mbàkke ñoo ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay yaa ngi mbooloo mi nga àndal di sant soxna Jaara Thiaw ak Majaw mii ñu àndal nga xamante ni moo ñu yëkkati ginnaaw yàlla ak yonent bi buñ jógee ñoom la waaw soxna si li nga wax dëgg la ñun ñi ngi ànd ak Jaara Thiaw ak Majaw rek bu sooba yàlla ak yonent bi ñun bu sooba yàlla ci kàttanu yàlla pare nañ suñu lépp fajar teel bu sooba yàlla ak yonent bu oto yi gaaree suñu koñ dinañ dugg ci oto yi te bu neexee yàlla dinañ woteel Ousmane Sonko ci kàttanu yàlla ak yonent bi bu sooba yàlla ñu ngi ci ginnaaw Majaw rek ak ginnaaw Jaara Thiaw luñ wax rek loolu lañ wax luñ def loolu lañ def délégation bu mag bii bépp Majaw lañu àndal ak Jaara Thiaw wuy si waa Mbusoo bi ci kàttanu yàlla ak yonent bi bu sooba yàlla ak yonent bi buñ ca eggee jàmm Ousmane Sonko dina jël réew mi ci kàttanu yàlla ak yonent bi waaw mi ngi noonu tàccu leen ko bam bari dégg ngeen ko de nee na baax mu jël fi ay kàddu bisimilah sëñ Majaw waaw tàccu leen ma Majaw waay tàccu leen ma Majaw waaw Fara Samb kàddu yi gàtt na waaye am na solo am na nag ñoo xam ne war nañ ko jël kàddu waaye xanaa ya tax ba tax jëmmu leen ñooñu nga xam ne ñun ñu organisé ñun ñii la ñun ñoo doxale noonu parce que ñu ko jox kàddu bi mu xamee ko noonu rek lu mu gën a gàtt rek ci leen ci ëpp solo kon ñoo ngi jox soxna Binta Cissé soxna Binta Cissé kon ñu jàll jox Serigne Samba Thiam Serigne Samba Thiam Samba Thiam bisimilah. waaw tàcc leen ko bisimilah. ñu ne bu loolu jàllee loolu mooy suñu tànk mooy jàppale ko comme suñu assemblée ndax loolu rek mooy suñu yaay ndax man yi wax dëgg yàlla doy na dëkk ndax boo gisee man ñu ne rek gisoo man dama la jigéen ñi amul benn léegi suñu doon yi day def jigéen ñi ñoo fekk ko du ñu loolu ñu mën a jëlee mooy ñu mën a jëlee mooy lu bëgg lu ko su lambi rek dañ koy jël suñu carte def jëmbal ko si Cheikh Thioro ndax bu ko defee li bëgg dina ko waaye bu soxla ay yuuxu rek dañuy wax ñu jël mooy tax li bëgg jël du def ndax ceeb bi seer na diw bi seer na moo ko def loolu moo ko bii la bu ñu benn nax ñu dugal ko si biir am loolu am nañu bëgg loolu rek la soxla ñu ngi jënd ñëpp ñu ñaan suñu suñu Moussa suñu Moussa Mbacke ñu laaj loolu ci bëgg ak jëw xale sax na suñu sama am ñu nekk ak suñu doon àndee ñoom la la ku bokk suñu bëgg ñu ànd yow suñu bokk ñu dem ñu bëgg rek kon ñu ñaan ñu la ko ñu ko ñaan ko suñu bokk rek ak ñu
te kuréel gu mel ne si zone yi yëpp a dégagé li ko voté loi bi ko voté bu muy jàll ñu xam ne si depuis ñu nelaw du jàll ndax Macky Sall bu amee majorité biir Assemblée nationale troisième mandat day jàll si boobaa réew mi daal su fekkee ni loolu moom waaye wax dëgg yoo xam ne dañuy toog seen kër am ci tànn yoo xam di daj di ñu xam ne lekk alalu réew mi inondation yaa ngi depuis 2012 347 milliards d'euros ak toog Macky Sall lekk ko ak famille inondation yaa ngi Dakar nekk na ci wàllu yow mi yee xoolal yaa may am ngay seen jàmbaar nga jigéen si rek waaw boo koy kar waaw ki ñu dégg si mooy wax pour délégation yi bu ñëwee fii tey fekk mobilisation yi ay mbir ëpp ci soxla maanaam pour ñu jox kàddu bi ba wax pour liggéey bi déglu na délégation yi ak jigéen wax nañ ko bi mooy wax pour délégation bi kon ñu may wax soxla Fatou Ndiaye bu baax a baax a baax pour ñu jox ci kàddu soxla Fatou ci suñu ginnaaw yàlla suñu borom dogal na am nañ ay candidat ci biir ñi ngi rafet jot ne bis bu ñu demee ensemble dinañ ñu joytu suñu jàngoro bi ñu nekk ci biir Touba te ku ne xam na ni Touba dëkk bu ndaw am réew la kon waroon naa dépassé fii waroon naa dépassé lii waaye nag ñi ngi koy ñaan bis bu ñu yàlla dogalee ñu am majorité bu doy ci Assemblée nationale ñu mën a ko suñu jàngoro man cee faj di ñaan nag jëm 2024 ñu fal suñu président muy Ousmane Sonko ndax ñun Pastef moo ñu tax a jóg Pastef moo ñu ñor Pastef lañu porté combat di ko xeex di ak bëgg Ousmane Sonko procès Ousmane Sonko moo ñu ñor loolu moo ñu jaral lépp lu ñuy daj ak lépp lu ñuy daj ci terrain bi loolu moo tax tey suñu teewaay bi ak ñu teew ñëpp maa ngi wax ci noonu Pastef ñu jàpp koñ bii nga xamante ni mooy gaar ba diggante gaar ba ak marché Ocass ndax man sama cellule marché Ocass la mais dama ñëw gaar ba tey nekk si xaalis bi ñu ànd bis bi rafet lool mu neex a àndal lool xale bu xam set nag ma di ko ñaanal mu doon mag mu barkeel xaadim. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu leen nuyu yéen ñëpp waa Pastef ñu leen di nuyu bu baax a baax a baax di rafetlu seen teewaay fii ci gaar ba dañoo am contentement bu baax nag ba tax na mënuñu wax lu bari ndax seen teewaay ngeen bàyyi lépp daal di ñëw fii loolu dañ ci kontaan bu baax a baax ku ne xam ne gaar bu mag soo ko waxee wax nga Touba am nga Touba gépp ndax fii ay jafe-jafe yi ñuy jànkuwanteel bari na lool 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 boo gisee ñu jaayante bàyyi lépp lu ñu nekkoon di jàppale Ousmane Sonko ay jafe-jafe yoo xamante ni gis nañu état bu Sénégal mënu ci dara dem na ba lajj ci léegi nag ñun ñu bàyyi liñ nekkoon yëpp jàppale Ousmane Sonko Khadim Diop mii nag daal di ko fi indi ba mu fi indi Pastef convaincre ñun ñëpp ñu ànd ak moom di ko may doole ak soxna Anta mii ak soxna Aminata mii ak Ndeye Fall ñu bari ñoo xam ne mënu maa lim bu ma limee damay juum ñu koy jàppale ngir lan gox bi moo ñu ñor ngir Sénégal ndax gis nañ ne gouvernement bi fi nekk mënatu la dem nag mën a dem nag moo tax tey jii ñu àndandoo ñun ñëpp ci Ousmane Sonko ngir ku ñu dimbali ci jafe-jafe yi ñuy dund dañuy kontaan bu baax nag dañoo bëgg nag ñu gën ñoo jàppal Pastef gaar ba te xam ne base politique moo fi nekk te base politique du ay caaxaan il faut ñu xam loolu base politique du ay caaxaan bu nga dajale am mbooloo rek mbooloo mag mën nañoo dem di woote yi fu leen neex faa ñu wootee Touba waaye Khadim Diop mbooloo mi mu dajale nii ñëpp fii lañ dëkk fii la ñuy juddoo fii la ñu amee ay carte d'identité fii la ñuy wootee kon il faut ñu jàppal ñu ko ñu xam ne am na base politique bu mag fii
ci gaar ba ndax yaakaar naa bu ñëpp Pastef gaar ba Xaadim Jóob lañuy tudd ak soxna Anta mi mu ko bokkal ak soxna Ami Nduko ak ñoom day faara ñëpp mu ma bàyyi mu ma lim ñëpp ñi ci bokk ñëpp mais damay lim rek ay quelques personnes kon ñu gën a xam ne kon fii base politique la fii moom amul benn bokk yaakaar amul kenn Macky Sall incha allah la ma waxoon ci canal ba lay waxaat jël nañ suñu décision ba pare kenn mënu cee génne menace nag mu ngi jógee fu ne daal suñuy kaw waaw menace bi mu ngi jógee fu ne daal suñuy kaw waaye nag dañ ko accepté incha allah vote sanction bi moom kenn mënuñu cee jëlee dañuy vote sanction Benno Bokk Yaakaar loolu moom ñoo jël décision ndax ñu ñooy laru fii xam nañ li fi xew bu baax a baax a baax ay tappale ak i caaxaan ci la ñu nekk waaw gis ngeen mbokk yi bulletin bii na ngeen ko xàmmee bu baax a baax a baax a baax a baax wàllu Sénégal moo concerné département bu Mbacké bépp waaw wàllu Sénégal bi moo concerné département bu Mbacké bépp ci la Ousmane Sonko tënku ak Abdoulaye Wade ak Cheikh Abdou Bara Dolly waaw ñun nag moom la ñuy voté incha allah waaw nañu teel a jóg nag teel a voté ji loolu moo ci ëpp solo il faut ñu koy wax nit ñi nañuy teel a voté ji ku ne xam ne Touba bu 18h xasee jot élection yi du dem nañuy teel a jóg teel a voté ji waaw ba pare ñu sécuriser vote bi nag loolu moo ci ëpp solo nañu sécuriser vote bi di ko xool ndax ñoom nag seeni pexe jeex na xam nañu seeni pexe jeex na li ñu desee mooy saccage lieu de vote yi te loolu duñ leen ko may dañeen teel a génn vote ji sécuriser vote bi incha allahu rabbi maa ngi woo ñëpp lépp ku nekk ci marché gare bi ak Touba ñëpp nañu génn teel a vote ji incha allahu rabbi jërë ngeen jëf waaw Amina munta ñàkk bañkat bi Amina nee na Ousmane Sonko moo ko jaral dëgg dee ñëw ànd ak soxna ñoom Mame Fatma Mbodj Serigne Cheikh Thioro Mbacké Khadim Diop ak soxna Anta Mbaye di campagnal kan Ousmane Sonko bañkat bi Ousmane Sonko jàmbaari Sénégal ñoo lank ñoo bañ kenn duñu delloo ci kumum jaam Amina nee na Europe bitim réew ñëpp dañoo sonn rawatina Italie ga mu nekk moo tax ñu ñëw fii ànd ak waa Sénégal di campagne ngir président Ousmane Sonko am majorité Assemblée nationale Amina. maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaan ci projet bi nga xam ne ñëpp ñoo ko yàlla may ñu projet bi ba ndam liñ bëgg lépp ñu am ko ci maa ngi koy ñaan ci barke Seydina Muhammad di ko ñaan ci barke borom dëkk bi ba élection yii le premier mu doon ciblé boo xam ne suñu koñ bi dañ koy tànn koñ bi fees tel ci ciblé ba loolu laay ñaan te borom dëkk bi dinañu ko kon nag maa ngi gën a sensibiliser sama mbokki jigéen ñi nañ génn voté ci ndax jigéen ñooy yor kër yi jigéen ñooy yor wàññi jigéen ñooy yor doole te dëkk bi metti na Sénégal tar na tar boo xam ne kooku waxul xamul ku ñëw ba fii di Sénégalais li ñuy dund ci ñàkk a wér gi yaram feebar bi nit ñi feebar mënuñoo fajoo hôpital yi fees kenn amul foo fajoo kenn amul dërëm boo fajoo xale yi di dee loolu Sénégal rek ñoo ko ci benn dëkk kon nag lii xiix la boo xam ne combat boo xam ne dafa war a foor ñëpp combat ko ñu jële fi lii fi nekk ndax lii fi nekk jëmul kër lii fi nekk nañ ko fi jëlee indi fi leneen 2024 bii moom waxuma ndax bii moom réussir na ba pare 2024 ñu jële ko fal Ousmane Sonko mu jiite ñu dressé suñu réew delloo ko ci kanam ñun ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ñu ñibbi si nag samay doom ñu ñibbi si fii ñëw liggéeyal suñu réew kon nag maa ngi sant ñëpp distance dafa xaar dañ fi jaay kaani kaani yaa ma gën a xasaw la barke Sëriñ Bamba Sonko rek waa góor yaram yaa tàng rek Sonko rek waa góor Sonko rek waa ñu góor yéen a am jom léegi yéen a am jom yéen a am jom bëgg naa leen de ay waay noonu moom di ñun
Morla moo sëñ Fallou waaye man ci Sonko bàjjenam waaw man Sonko bàjjenam ak sëñ Cheikh Thioro Mbacké jox ko micro bi waaw micro bi moo fi nekk tey moo fi nekk ba liggéey alali borom Daaru Muxti la kon bokk ak Thierno nañ ko jàppale Macky Sall du fi dara Sonko fi dara waaw wàcc ko tuuti wàcc ko mu naqari maa ko wax ku mu neex waay wuyu Mor la ma ngi nii sëñ Fallou sa jeey barke Cheikh Moudou Ba Daaru Sonko ko yor waaw Sonko ko yor moo ko yor Sonko ko yor moo ko yor Sonko ko yor moom ku mu neex bañkat ku mu naqari Ousmane Sonko rek jàmbaari Sénégal bulletin boobu daal mooy yóbbu suñu sëriñ bi suñu jàmbaar ji sëriñ Cheikh Thioro Mbacké di coordinateur Pastef bu Ousmane Sonko bulletin bu mboq boobu nag am ko bu mboq bi am photo Abdoulaye Wade mooy bu baax bi mooy yóbbu sëriñ Cheikh Thioro mi Assemblée nationale bu man faa xeexal waa gaar bi seeni itte ba gaar bi jag mel ni marché yëpp amit sécurité bu wóor a wóor ñu ànd ak nag jàmbaar ji sëriñ Moustapha Gaye doon jàmbaar yi gaar bi doon jàmbaar yi Pastef boole alalam ak ñaqam ak taam ak jomam ngo kon suñ boole waaw mi ngi noonu daal yaatal ko ci ñëpp waaw comme ni nga ko yaatale ba indi jàmbaar yi ñu bokk ba sëf suñu Moustapha Gaye ànd ak ñoom sëñ Xaadim di jàppale sëñ Ousmane Sonko ah na yaatoo yaatu waaw macha Allah jàmbaar ci waar fi nga xam ne fële nekk muy milieu bii di marché bi li ma leen di wax mooy c'est sûr et certain que bu fekkente ne fépp ñi la mel su ñu ko dem nañ la parce que benn ñi fi nekk ñoo am seen détermination ko kenn obligé wu ñu kenn forcé wu ñoom ñoo gis seen yaakaar ci Sonko président Ousmane Sonko ñëpp ko seen yaakaar jógal seen bopp bu ci def seen kattan bu def seen bopp kenn obligé wu am nañ détermination li ci des it maanaam comprendre jeu bi ak ni ñuy demee loolu amul dara lu ci ba ci coalition bi ñu tëdd entre Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal comprendre jàpp naa ni dem ba ca bopp ba dem nga dégg yooyu foog naa mais parce que lu mu ñëw ñoom dañu ko daas li ngeen def aussi la ci am solo parce que ñëpp ñu mën a am coordination ngeen leeral askan wi xam ne nii la dem bu ngeen demee ba jour bi la ngeen voté nii xamal leen carte yi ñu war a jël ba li ngeen tàmbalee ba àggalee na ndam li ngeen di séenu tamit di ko yaakaar lépp nañ ci jot xam nañ asalaamaaleykum
ñoom ma ñëw bi ñu tëdd programme bi dama leen gaar ba jël ñu ndax ñun ñëpp ñu meloon na marché gaar jël nañ campagne ndax bokk na ci waa parce que ñu am ñu moom ñu ñëw ci parce que ñi ay xobi garab nekk ay ban ay nit la nekk kon ñoom projet parce que combat bokk na ci raab seen ñu loolu bu ñu moo tax suñu soxlaa ñu baax ñu ndaw ñu ngi mën seen ci dëkk coordinateur ko chef moon na ci gaar bi defoon bi ay visite tey ji mu si waat doon leen seet loolu xam seen pas-pas ak seen liggéey rek tax yàlla nañ sëñ bi eggaleen ay dong lañ ne waaye ñu ngi lay ñaanal bu doon naa daal ca kaw ci kanam rek waxinu doo ko wax mukk ku bëgg a wane Ousmane Sonko foofu ngay jël ndax ñoom ñaar doo àndul Ousmane Sonko ak Abdoulaye Wade léegi leen naanaa Ousmane Sonko ji romb naanaa ji léegi rek naanaa Ousmane Sonko ji jaar na fii lu fi ñu nekk Ousmane Sonko ku jëlee ko carte d'identité na ko dem jëli ku ko doon Ousmane Sonko
ndaw si boo yëngee Ousmane Sonko Abdoulaye Wade ñoom ñaar ñoo ànd nga bëgg a génn gaay nag dañuy wër naan wote leen bi te waaye mënuñoo nax kenn xam nañ ne bu baax bi mooy bii Ousmane Sonko nee na Abdoulaye Wade yaay sama magum taadu bi kon jiital naa la département de Mbacké ak Touba kon nag bii la bu mbokk bi yow ni wote nga Sonko wote nga Abdoulaye Wade wote nga Cheikh Thioro Mbacké mooy ko baax nag ku bëgg waa marché Gare man dama koo jàppoon waaye dama koo gën a jàpp dafa garab yi nga xam ne Ousmane Sonko la ñu c'est ça kon donc loolu moo lay wan ne yow am na solo waaye ñun ñi nga xamante ne am na suñu ak sëñ Tuubaa dina am ndam incha allah rabbi waaw ñun moom lañ jóg moom lañ xam ñengaal ko benn waaw bu Sonko baax ko bëgg a wateel Abdoulaye Wade wala Ousmane Sonko waaw xool kii tamit di jaay affaire moom it yow tëwuma de miniature bu dal laa bëgg miniature xam naa gars yi sama lii jaaxal na ñu ngi xool rek sama connexion mo bindé bu baax bi la appel rakki Sonko alhamdulillah jawar bi maa ngi taw jërëjëf alhamdulillah alhamdulillah baax na yàlla àggale yéen jërëjëf beneen mënu ko daj Ousmane Sonko toog mooy mën a toog li fi nekk kon nag xale yi nañ jóg tak ànd liggéeyal ko mu gañe li fi nekk ñu dem suñu yoon réew mi dafa tardé Sénégal daa tardé te li ko tardé laa wax li fi nekk rek naxaate mi dañu bàyyi naxaate mi dañoo naxa nag bañ sonn ngir xale yi kon nag xale yi waaw foog nañ Ousmane Sonko rek bokk ne képp koo xam ne yaa ngi Abdoulaye Wade daa ngi nii boo ko dugalee dugal ko Sonko asalaamaaleykum wa
kon tamit fii nag moom wax dëgg fa yàlla am nañ fi rafet bu baax a baax fii moom lépp lu mu wàññi fii moom 100% ci kàttan suñu borom dinañ ko gañe gañe bu leer nañ kon nag sëñ Tafa jàmm daal lañ bëgg mooy wate ñu wate ci jàmm wate yi jeex ci jàmm ñu félicité ñu mu yàq ndax xam ne ñu mënuñu am dara fii bu fekkee ne nag la seen jël seen defet boobu ci fexe moo tax ñoom ñuy wax ay sabotage yooyu loolu duñu am duñu may kenn ñun óoluñu kenn ci xeex bu ñu watee lu li ñuy def rek mooy sécurité suñu wat dañoo sécurité suñu wat ci jàmm wate yi jeex ñu wate fa wat ci jàmm ci jàmm fii moom na xam ne moom naare kay fa jël fii bu amoon na topp ci naare dañoo mënuñoo am dara ndax am na seen jàmm ay léegi mën na jàll naare day ñëw ci premier ak deuxième am garaan day na nag yaakaar ndam dañuy nax seen bopp rek fii tam ci kàddu yi tam may leeral benn bi am na ay nit ñu may interprété li nga wax kilifa yi wala li nga def kilifa yi nag man bokkuma benn kilifa dara politique lañ nekk amee ay nit ñoo xam ne dañoo jóg dañu attaqué politiquement dañ leen di répondre politique mais ñun amuñu kenn ku fàtte war ma ak taalibe lañ doomu dëkk bi lañ ak taalibe lañ def fii lañ yaakaar duñ ko fàtte war ma benn kilifa mais ñi nga xam ne dañoo nekk kéré bi nekk ci liste benn bokk yaakaar dafa am combat bu seet muy élection yi bu élection yi jeexee ñoom lañ nekk mais li ñu man lépp attaque boo xam dañu ko def dañ koy toog xam nga ni biñ commencé campagne bi dañoo ayan woon association civile ñoom pour association lu ëpp 80 civile ñi nga taxaw dañu xaar ak ñi nga xam ne leen wax ne dañu rey dañu kon ñooñu ñun rek xam ne campagne bi moo tax ñu def waaye bu élection yi jeexee dañu commencé waat association kenn dañoo xam ne fii Touba moom parce que moo ko moom te mooy wuy di ko moom comme ni ñu waxee kenn liggéey bi ñu nekk sëli yi dafa ay campagne bu baax a baax quartier bu ñu dugg bu ñu nee fa la ñu yem fa la ñu bokk bu ñu ko def ba pare te loolu li ñuy liggéey ci sëli yi moo ñu koy ñu ngi sant responsable sëli yi di leen sant bu baax a baax di rafet jot tamit ci ndam yi xam ne fii moom ndam la leer nañ ñu nekk incha allah dañuy sant ñëpp di la gën a waajal seen élection ñu ngi génn dans 6 mois
jël ndaare ci commune Touba premier ak deuxième ak deuxième mbokk internet yi safoo di seetaan Buzz 221 HD ni ñu ko defee saa su ne rek di ànd ak yéen fii ci département de Mbacké tey nag dafa am ay responsable Pastef yu tee fi nga xam ne nag moom moo di ci Parisu Jannatu bi yéen a ngi koy gis noonu ci biir ay responsable Pastef la ñu tee foofu doomu Cissé Lo bi nga xam ne nag moom moo faree ci opposition bi moom nag la ñu téye ci biir ak ki nga xam ne nag moom moo di Moustapha Diouf Lambaye ñoom nag la ñu téewoon ci biir gis ngeen nga xam ne nag moom moo di policier yi yéen a ngi leen di gis jamono ji ñoom nag dañoo taxaw fii gis ngeen li nga xam ne nag moom moo di mbooloo mi depuis ci suba ñoo ngi fi ci benn plainte boo xam ne dañ ko joxoon suñu mbokk naataango Lambaye ak Moustapha Sylla Moustapha Cissé Lo ak suñu kan ak di sax seen PDS ñëpp xam ne ci garage bi joxoon leen ko na ci bool bu faytee nag ñu si woon ci commissariat bi jànnal ñu bi ñu ñëwee nag dossier bi xamaguñ lan moo ci nekk ñu nag ñu yaakaar ci yëpp politique rek lañ ko def dañoo nekk dafay campagne ay tout daal seen kenn campagne yi gis ngeen ñëpp wàcc nañ di leen naqari ak di leen metti ndax jëfin ñi nga xam ne ñu ngi koy teg ñu ngir bañ jàll ci askan wi wax na nag campagne bi tàmbali ba léegi ñu ci kaw yéen a gis ne am na seen si coono ak ñu ko département bi ñëw nañ ñu ngi ci ñëw en tant que mouvement anti xeex Khalifa Sall taxawu di jot ñoo di leen sëñ incha allah rabbi xamaguñ nag lan la wax parce que gisuñu commissaire boobu ba léegi ñu ngi leen di baagante loolu di leen yóbbu seen i kër ak indi di def ay visite ci ñoom parce que dañ leen di tuumaal dañoo yor ay arme dañoo yor nangam dañoo ñun yoruñu arme yoruñu dara li ñu yor mooy suñu carte électeur ànd ci ak population bi fas yéene bu ñu eggee le 30 incha allah ñun ñu jël suñu carte voté gis nañu ko bëgg jàll Macky Sall ak leen ko abal sa départ ba nee na mën nga ñu dikkal ci lan lañ leen di toppee doon waaw loolu laa la wax ne la xamaguñu lan lañ leen di toppee parce que plainte bi am na benn booy nag boo xamante ni wax na ne suba ni moom nag ñun loolu intéressé wuñu loolu intéressé wuñu ci li nga xamante ni moom tax a jóg dossier bi nag ñun wax dëgg yàlla xamaguñ lan moo ci nekk gis nañ nag ñu ngi ci bëgg a génn di leen woo garde bi ñu ngi ci biir bàyyi nañ leen ñu ngi si ñu wax ak nit mais seen i téléphone portable la ñu jël téye ko ci sooba léegi moom la ñu téye opposant bi nag lii ñu def ak askan bi lii ñu def taxawu leen lii rek moo mën a nekk li nga xam ne daal jàmm ak salaam ñoo ngi ci ñu wax ne nag ñoom bi ñu ñëw fii ñu ngi ci jàmm ñu ngi ci salaam dañoo nekk ay acteurs yoo xam ne askan bi ñoo leen tànn bëggal leen seen bopp comme ci nit donc li ñu def mooy ñëpp ñu maase ñu ànd ak ñoom taxawu leen di wax ne nag li nga xamante ni moom la ñuy tuumaal nit ñi naan dañoo yor ay armes dañoo yor nangam kii bii kenn yoru fi arme kenn yoru fi dara li ñu yor mooy carte électeur askan wi moo pare ci coalition Benno Bokk Yaakaar may as appel na nit ñi xam ne coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom ñooy meeting ci Touba Mbacké bii lépp forme boo xam ne
ñoom ñoo fi def ay permanence ñoom ñoo fi politique ñoom ñoo fi def leneen te doon ay sëñ Touba directement kon nañu xam loolu ñun ay taalibe lañ sëñ Touba lañ gëm sëñ Touba lañ yaakaar taalibe yi ñoo tànnal seen bopp lu yàlla def kenn mënu ci dara gis nga coalition bu baax bi jant bu fekk la xaj bu fekk suuf di baw bu ñoo koo tey dem nañu arrêté yii ñuy def te xam ne ñoom askan wi ñoo mànd ci ñoom lan lañu war a lijjanti mooy lan la ñu waxoon président Macky Sall fa mu jox leen xaalis bu bari pour jàppale leen ci campagne nañ fa fay bor la delloo ci ko xaalisam boobu ñoom ñu nekkoon ci dëkk bi di wax ne ñoo moom dëkk bi nañu jël xaalis boobu dem delloo ci wat ko fay bor duñu dara ñi doon dara mooy électeurs yi wàcc électeurs yi nag incha allah rabbi le 31 dana leer nañ département bi moom waxuma la département bi mais jëlale naa sax fii ñu nekk nii di Touba ak Mbacké li nga xam ne moom lañ bëgg mooy assemblée nationale ñu yëkkati ko teg ko ci loxoy opposant bi nga xamante ne ëllëg si biir troisième mandat yi ñëw kenn du ko lam-laamee lu ñu tegi taabal ji waxtaane ko lay doon président Macky Sall ñaari at ko fi dese mu dem yoonam réew mi nekk ci jàmm nekk ci salaam. waaw ñu gis ne ñenn ci ñoom ñu dem seen ñi nga ànd ak ñoom ñu dem seen kër yi ngir def ay visite te dafa mel ni cant bi fi mu toll nii xaw naa sori jàpp nga ne dinañ leen bàyyi ñu fanaani seen waaw xam nga loolu nag comme dafa nekk ci loxoy yoon ab enquête am na si mënuguma xam ba xam dañ leen di bàyyi wala duñ leen bàyyi Moustapha Diouf Lambaye la njëkk a yóbbu këram mu dellusi bu mu dikkee bi ñu ko laajee lan moo xew daf ne dafa am ab enquête bu ñu def dafa dañuy defal sama kër bi am na ñu seet mais heureusement gisuñu ko bañ demee këram lañ fa fekk mooy téere ak daa ak xalima ak jàpp ak si daal loolu nag moo gis loolu lañ fekk bu ñu continuer tamit loolu rek moo nekk ci bu ngeen xoolee ñii ñëw ay xale yu ndaw ñoo taxawal seen bëggal seen bopp coalition kon nag ñu xam ne daal jàmm ak salaam rek moo am incha allah rabbi yaakaar nañu ne dinañ leen bàyyi loolu rek moo leen bëggoon merci beaucoup. président Ousmane Sonko di ñaan ci lu ko taw ya ko ci jéego yi mu jéego ba ci coordinateur di koy ko ñaanal ñu ko taw ya dara ko ndam ci ko xane bu la xamante ne li ñu bëgg ngeen leen Sénégal jëm ci kanam Sénégal jëm ci kanam nag lépp lenn ba jéene liggéey teg ko ci yoon waaye waxuñu liggéey boo xamante ne dañ koy liggéey te boo ko ci yoon ndax lépp lu waay liggéey te teewoo ci yoon yi ay mën a liggéeyoo ki ñu àndal nag muy seen borom moo àndal suñu président Ousmane Sonko ñu di ko ñaan suñu borom te ko taw bi ak suñu eggee ci élection yi yow ak jàmm fi nga xam ne si dëgg bi mu am ko lu kawe jotam bu baax a baax dëgg la ko rek ko jaar la baax lu ko jaar xarat fangam yàlla jàpp leen ci nga xam ne taxaw seen jox ak alquran ci ko do lay ñaan am naa ñu ko wax lépp dañu ko man ay ñu ko jëne ñu ko wax def taw ko ñu ko bëggee wax ay ñu ko ndax ñu ko lépp ñu ko gën waaye ñu ñaan daal ci taxawaay ci ñu ko tay yow ci ko la do ñu am ci bëgg am ci kontaan li nga ko ñu ko ay na ñu ñaan ñu ko do jàmm day doy kon dafa mel ne ko ñu ko ndax ñun bëggoon ko leen bëgg xamé ne bëgg na ko muy liggéey Sénégal ndax ñun li am solo ñu xooluñu lenn li ñu xool mooy ki fas yéene liggéey ngir saw réew ngir saw askan réew mi nag dina xam ne képp koo xamante ne yaa ngi yëkkati sa daal muy fas yéene koo sol ngir liggéeyal askan wi ak ndaw yi li ñu ci bëgg dañ la ñu jàppale ci ni ko bëggee ndaw yi sonn nañ dund bi seer na bu nga xamante ne lii di guddi ci lenn fas yéene wàññi dund bi fas yéene defar ay yoon su ko defee ñu la dem dana xam ne dina jàpp
loolu mooy am réew bu ko ngeen def li ñu bëgg nag mooy képp koo xamante ne dafa nekk ci kaw ngay bàyyi xel ci suuf ndax ñi ci suuf sonn nañ ñi ci suuf sonn nañ te ñi ci suuf ñoo jàppale woon ñoom nga bëgg a nekk ci kaw kon ñoo nekk ci kaw ngay bàyyi xel ci suuf di leen jàppale bépp la ñu ko jëlee wax ci yow ndax kenn ku ne am ay jaay moom mooy liggéey liggéey rek war a jaay waaye li ko déglu ci gàllankoor joxe xaalis ci am benn ñëw li ñu bëgg mooy fu nekk dox mu jëy kon kii nga xam ne mooy suñu président Ousmane Sonko dox bi muy dox moom ñu mu àndal ak suñu Cheikh Thioro kontaan nañ ci bëgg nañ ci te xam nañ bu baax loolu am solo kon nañu jéem a xam ne loolu rek moo ñu may ndam tey ak ëllëg président Ousmane Sonko yàlla na ko ci borom jàppale moom ñu mu àndal ñu ko ñu ko ñu ko kon loolu lañ bëgg jërëjëf bu baax bari ni nga xam ne nii li mooy bu baax jërëjëf man naa leen ko wane di leen ko semaine bépp man leen koy wan bu baax Kan mi ya akhir waay akhir waaw ñu ngi sant bu baax délégation bi nga xamante ni que ni moo ñëw fii ci Touba Ngirane ci njiitalu coordinateur parti Pastef muy di sëñ Cheikh Thioro Mbacké ñu ngi leen di sant bu baax ak ñu àndal ñëpp waaw ñun nag moom suñu kàddu ñu yëkkati mooy que sensibiliser suñu waa gox suñu waa koñ muy fii Ngirane leen xamal ni que ni li ñuy wax
grand président Seydina Ousmane Sonko ñi ànd ak moom ay grand yoo xam ne yow ñu benn carte d'identité loolu c'est faux ñun ñi ñëpp yoroo ci carte d'identité incha allah rek bu dee ñaan sax ba nga ñaan sama yaay yi xam ne nekk fii ak sama man mooy le 31 incha allah am ngóor na ñëpp teel a yeewu tam ko ba ñu ko un pause ginaar bi saaf yaay góorgóorlu moyen ba nga am mu naw mu néew nga doyaloo ko am ngor parce que liggéey xam ne ay ndaw lañ mais ñoo mën a soxali réew mi kenn ku nekk la nga yor yaa ngi koy góorgóorlu si tuuti kattan ngir lan ngir loo yóbbu sa njaboot kon ñii ay jàmbaar lañ yoo xam ne naatam leen amul ne képp ku leen jàppale si waasale leen fexe ba defar réew mi ñii kat duñ ci des ginnaaw ndax ñi ngi góorgóorlu ki nga xam ne ay moyen boppam lay demee kooku ko jàppale tuuti rek mu dem la koy maye nag mooy ñu am président boo xam ne bu ñëwee dana jël réew mi liggéey ko teg ko ci yoon kon sëñ bi ñu ngi lay jaay baax a baax
yëpp képp ngeen ngeen wax ne yaay marché incha allah di dimanche dina sax mu set daal di ko kay am na dimanche bi di am naa du may jël bu ma nag bu jël bu dee bu yàq du laal ko bokk rek incha allah dina yàlla waaw di ko bëggee 100% dañu mbàkk Diourbel léegi lépp 100% léegi assemblée 100% lañ bëgg daal moom daal liggéey yàlla ak sama gars yi ñoom Modou Mbengue gars yi ko bari ay avocat sama gars yëpp ko bari si nga tooro mën ko naa di ñaar ñaar sama jàpp loolu mën ko wér ay ñoom waa groupe yëpp waa groupe passé ko waa ñu ñëpp ñu ngi siyaare dañ ko daal di teew bu ñu siyaare baax dañ ko jërëjëf Serigne Keba mi ngi noonu kon moom ci patari la bokk tey jii rek dafa ñëw rek waaye ñu doon ànd ak ñun ci wàcc terrain bi di liggéey Ousmane Sonko yéen a ko gisoo tey jii mu nekk ci place am di liggéey kon ñii ay ndaw lañ yoo xam ne seen réew rek la ñu bëgg moom rek lañ bëgg ñu avancé kon na ngeen ñaanal li ñu bëgg ci réew mi yàlla def ko kon mi ngi noonu kon ok Keba ñu dem ci